Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñu leen di nuyu di leen ziar rawatina yéen ñi nga xamante ne yéen a abonné ci chaîne bi di Ëttu Xam-Xam. ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax di amaan mbégte rek di ñëwaat ak yéen incha allahu rabbi te seen beneen tegtal. Tey nag dañuy ñëwoon incha allahu rabbi indi leen benn secret boo xamante ni bëri na ñu ñuy woo di ko sàkku. bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy woo di ko sàkku mu jëm ci mbiram bayre, waaye nag danañ ci waxtaan ak yéen tuuti rek ba lañ koy expliquer. mooy que ne lii nii ñuy waaj a joxe incha allahu rabbi képp ku koy def tamit na jël responsabilité boppam def ko. waaye nag bayre la boo xamante ni foo ko natt rek weesu na ko, parce que bayre nag dafa war a ànd ak kaaraange. am na yenn bayre yoo xam ne boo ko takkee tamit ñu lay ñawtee te amoo benn kaaraange ci sa bopp tamit mun na la jural jafe-jafe. bayre bii nag dafa bokk ci bayre yi nga xamante ni moom foo nekk incha allahu rabbi yow rek la ñuy tudd, yow rek la ñuy tudd. nekk nag lu yéeme. ana looy bind mooy lii ngay bind mi kiraamin bararatin moom ngay bind 100 fois nga koy bind. boo ko bindee 100 fois bu ko defee nga wut làmmiñu bëy ngay wut nga dagg ci tuuti. bu ko defee nga lemaale ko ak téere bi, danga koy lemaale ak téere bi. bu ko defee incha allahu rabbi nga ëw ko boo koy ëw nag deru bëy nga koy ëwee wala deru bukki moom lañ koy ëwee. bu ko defee nga def ko téere nga takku ko. bu la bayre bi sonalee nga tekk ko, waaye nag ñu ngi ciy wax ne képp ku koy def na nga am kaaraange. képp ku koy def na nga am kaaraange. di ñaan yàlla na ci yàlla def barke. képp ku ko jëfandikoo ngir loolu yàlla na ci yàlla defal tawfiq incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah.